asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ci àjjuma ji di feddali suñu kóllëre. tey nag dañ leen di indil gént gis yàlla subhaanahu wa taala. bari na nit yàlla yu koy gént gis yàlla nag subhaanahu wa taala li ci ëpp ak yëg lay doon ci sa yaram wala ci sa xol. ñu ci ne yenn ci ay xese yoo xam ne ay nit yàlla gént nañ ko. dafa ma saam ku gént mu mel ne yawmal qiyaama dafa taxaw mu dekki jóge ci bàmmeelam daal di war ab daaba mu yéeg ak moom ci asamaan romb àjjana bëgg caa wàcc ñoo ko déedéet fii du sa palaas mu jàllati ci beneen asamaan di jàllante ci asamaan yi. asamaan su nekk nag dana fa romb àjjana bam egg ca àjjana ju ñuy wax ala illiyin. nee na mu wàcc toog mu wàccee ñu ne ko toogal fii mooy sa barab da nga gis suñ borom subhanahu wa taala. mu gis borom bi subhanahu wa taala gis ci kanamam Adama alayhi salaam mu mel ni Adama day sàkku ndimbal mu ne ko yow borom bi subhanahu wa taala yi nga toogal samit day mel ni day sàkku ndimbal. suñ borom dina ko yow Adama jéggal naa la jógal. kon loolu gént la goo xam ne suñ borom da koy won ay jaamam mu bokk ci leen luñ tudd al mukashafaat. am keneen ku ñuy wax Bishr ibn al Xaaris mu bokkoon ci saxaaba yi afam ko mësa ñëw nettali ko ne ko yow Bishr dama gént borom bi subhanahu wa taala ci nelaw mu ne ma demal ca Bishr boo fa demee nga ne ko suma sujjatuloon ci kaw sawara doje sawara du jotal mukk sama cant maanaam du tax mu man maa sant ndax daraja ji ma ko defal ci biir nit ñi. kon loola yóbbante la bu bàyyi ko ci subhanahu wa taala. kon gént borom bi subhanahu wa taala day am ci ñi nga xam ne yàlla may na leen daraja suñ ci moom. benn ak yëg lay doon ci sa xol wala ak leer guy tàbb ci sa xol mooy am nañu wax ni mooy gént ga nga xam ne moo gën a wéer ci gént subhanahu wa taala. ba tey ku gént mel ni yaa ngi jàkkaarloog borom bi di ko sujootal loolu dana tekki ak jege suñ borom subhanahu wa taala. ba tey ku gént suñ borom di wax ak yow wax gu yàlla ci moom moom it dana tekki ku am diine ku am kóolite ku maanaam koo xam ne am ngëmam yàlla dëgër na. ba tey ku gént borom bi subhanahu wa taala muy wax ak yow wax joo xam ne mel ni jëmmi nit kooku dana tekki ak wàññiku ci diineem ndax di alquran wax ne wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min warai hijab. ba tey ku yëg ci sa xol ak gis borom bi ku yëg ci sa xol gis borom bi subhanahu wa taala mu jagal ko teral ko jéggal ko ak mbégtale ak jege yàlla la subhanahu wa taala ak sell la te tamit dana dajeek njéggal ak suñu borom. ba tey ku ko gis mu digla yërmande ak njéggal loolu ñaare
du teggi ko ndax suñ borom subhanahu wa taala la yuxlifu mi'ad. kon mbokk yi gént daal borom bi subhanahu wa taala ci ay kiiraay mooy gént gi gën a wér. dana tekki jege suñ borom, dana tekki ndimbal, dana tekki jéggal. ba tey ku nekk barsax fii ne boo ko géntoon mu ne gis naa borom bi subhanahu wa taala ak jéggal la ci moom ak yërmande. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.